waaw mbokk yi nga xamante ni yéen ñuy faral di bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 ñoo ngi leen di nuyuwaat di leen jaajëfal di leen fàttali ngeen wéy di abonné te activer cloche bi ngir ngeen man di am vidéo yu am solo yi nga xamante ni mooy bàyyi ko fii bu ko defee muy loo xamante ni xañ na ñu bari yëguñu ko woon muy nga xam ne Cheikh Bara Ndiaye génne na ko wax na ko ci li nga xamante ni mooy audition Sonko bi nga xamante ni moo amoon démb fële ca palais de justice tribunal fële Dakar mu leeral ni për nga xamante ni mooy président Ousmane Sonko kat bi nga xamante ni juge bi mu ngi koy auditionné ba tisbaar jot daf ko demande dafa sàkku ci moom pour mu jëm yeeslu maanaam jàpp dal di ñëw julli mu ni juge bi jox ko ci ndigal ndax loolu sañ-sañ nem la wax comme ni mu ko waxee mu ne maam bu fekkoon dafa bëgg tux sax juge bi amul droit di ko tere da koy bàyyi mu tux mais nee na moom tuxul julli la ko ñaan mu sàkku ci moom mu dal di julli wax ko ni que dama bëgg julli juge bi may ko mu dal di julli mu ne mu jàpp ji bi mu jàpp jee ba ñëw mun ko taxawal fee nga julli neen Sonko ni ko baal ma taxaw ci couloir bi nee na mu julli ba pare def ay naafilaam demaat muy nekkati mbir mu yéemeeti moo xamante ni day gën a dëggal li nga xamante ni mooy fonk koo xamante ni kii di président Ousmane Sonko fonk na ko lii di diine l'islam waaye jox ko wàccuwaayam bu mat sëkk itam ndax julli kat dafa nekk farata boo si ki nga xamante ne ab jullit la nga xamante ni bu waxtu wi jotee rek amul lenn loo xamante ni mën na koo def lu gën a foor joxe waxtu wi ci waxtu bi nga xamante ni moom la mooy waxtoom ndax comme ni nga xamante ni la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci xarit nit kat sax bu fekkente ne dafa fàtte julli amul lenn loo xamante ni mën na koo remplacer lu dul mu fay ko ca ba mu ko fàttalikoo ak jamono ju mën di doon maanaam ni amul lenn lu ko mën a remplacer lu dul mu fàttalikoo kon kii di Ousmane Sonko nga nekk ci audition ñu lay laaj ngay tontu ba julli jot nga ni kat nga wàcce fa li nga xamante ni mooy loola dem julli ji waaye ña la doon àtte nga xam ne ñooy kilifa yi la wax ni ñoom ñoo yor wàllu àtte bi ñooy yoon ñoom nga dem julli ji ñëwaat fekk leen fa toog loola kat dafa nekk loo xamante ni lu yéeme la waaye nit ki def li mu war a def daanaka xañ na buñ ko ci dee sant day doon loo xamante ni day doon ak sant ngir am nañu ko waroon def te defuñu ko waaye loola nag mooy la war moom Ousmane Sonko dafa def li ko war xañ na ña ci des toog ba mu ñëw fekkaat leen fa ñoom ñoo deful li leen war defee loolu lu mat a bàyyi xel waaye nekkul it loo xamante ni lu bees la ci moom ndax nen ko xew bi nga xamante ni kii di Samba Sall yal na ko yàlla yërëm bi mu koy woowet noonu la demee woon bi waxtu julli jotee day dem julli ñi ànd ak moom it fépp depuis impôt de man kenn ku ne wax na fonk woo xamante ni moo fonk na ko waxtu même bu doon dem ci yoon sax ba julli jot day wàcce julli campagne yi gis nañ ko ni mu ko doon defee bu ñëwee ba ci dëkk mu wàcc dugg ci jumaa ji julli mu nekk lu am solo loo xamante ni daal nekk na royuwaay moom président Ousmane Sonko ci suñ politiciens yi ndax ñoo xamante ni kat waxtu julli du leen tax a dagg seen yitte moo xam dañuy def conseil des ministres tàmbalee ko ci président de la république nag ak lu mu mën di doon lu mu mën di def ba julli jot lu tax ñu dagg ko ngir julli ga waaye faaw dinañ def seen i mbir ba mu mat doora sax du ni sax ñu jullee fa waaye ñu tasaaroo ko ne ñibbi sa kër mais du ni amul waaye mosunoo gis ndajem état moo xamante ni julli dafa jot ñu ni nan pause julli loolu nag xañ na question la boo xamante ni ñu ngi leen koy posé koo xamante ni mën nga koo gis rek nga wax ko waaye ñun buñ waxee sun xulaay dala mosuñu koo gis dajemul ci état ba koy def moo xam immigration la wala lu mën di doon ba julli jot ñu ni leen julli musta am de te pourtant loolu jombul ndax dañoo ne ci réew mu ci dañ ni 95% musulman ba pare l'islam man daal mën naan l'islam bu fekkee jox nañ ko fi 0,1% sax 0,5% sax yaakaaruma ne jox nañ ko fi kon yooyu 95% musulman doy na waar mu nekkoon daal jàngat bu am solo boo xamante ni Cheikh Bara Ndiaye def na ko ci li nga xamante ni moo am de muy julli gi nga xamante ni Ousmane Sonko da koy julli foofu te loolu kat ci suñu kilifa diine lañ ko baaxoo woon a gis comme ni nga xamante ni Cheikh Ahmad Bamba ni la jullee woon bureau ba ca Ndar waaw muy ñu itam kon jàng bi Cheikh Bara Ndiaye def ñu indi ci suñu jàngat waaw di leen jaajëfal di leen wax ngeen wéy di abonné te activé cloche bi ngir ngeen di wéy di am vidéo yi am solo yi nga xamante ni mooy bàyyi ko fii ci Mawahibou 221